asalaamaaleykum mbokk YouTube te nag dama ñëw ak yéen pour wax ak yéen ci secret li ñuy wax bague magique. waa bague magique mooy secret jaaro yi rek, mooy secret jaaro yi nga xam ne ñu bëri dañuy naan dañuy defar ay bague magique te fekk na ñoom lii rek la ñuy dañuy jënd rek jënd jaaro yi ci tëg yi, dañuy dem ci tëg yi rek jënd jaaro yi dal di ñëw rek di ko jaayaat noonu rek naan na bague magique la. fekk na maanaam lii la rek jaaro bi la rek ak peru xaqiqa bii rek, lii rek la ñuy jaay nit ñi, maanaam du am dara, du am benn secret. waaw lii rek la ñuy jaay nit ñi, bu ko defee ñoom buñ ko jëndee ay 8500 wala 10000 dal di ko jaay ay 25000 50000 wala même 100 150 ba 200. ça dépend rek bu fekkee ne nit ki moom xool nañu ba xam ne jóoru na te gëm na, mën nañ la ko jaay sax lu cher. fekk maanaam jaaro rek lañ la jaay, dara nekku ci, amul benn secret. waaw léegi nag kii ci boppam bu fekkee ne amul dara. waaw per bi mooy per bu barkeel, moo tax ma gini ko naan xaqiqa, jaaro xaqiqa. per bi moo barkeel, gis nga per bi yàlla dafa am lu mu def ci moom. per bi rek dafa baax, maanaam parce que per bi tey bu fekkoon ne tey da nga amoon appareil yooyu nga xam ne tubaab bi moom la ñuy xoolee, da ngay gis ne jaaro bi per bi ci boppam dafa am lumière boo xam ne daf ciy jógee dal di dem ca jaww ja, dem ca asamaan ya. donc dafa am lumière bu jóge fii dal di jàpp ca asamaan ya. waaw gis nga maanaam interaction boobu nag, maanaam interaction boobu loolu mooy wàcce barke secret yi nga xam ne ñoo nekk ci asamaan bi ñoo koy wàcce ci per bii. moo tax mag yi di ko daan jëfandikoo mu ko jaaru xaqiqa. waaw dafa barkeel ndax kii ay lumière lay def jàpp ci asamaan yi. loolu nag moo tax muy mën fa ci kantanu yàlla di jël ci njëriñ ñi nekk ci barke bi nekk ci asamaan yi, wërsëg yeeg yooyu, xéewal yeeg yooyu di wàcc fii. wala ko ndax jaaru xaqiqa la, mais kii per bu yéeme la. waaye nag bu fekkente ne nag ñu wax bague magique dëgg-dëgg, bague magique maanaam boo defee lii ba pare mën na ànd ak secret bii moo ciy jiitu. waaye nag secret bi itam maanaam itam dafa am nangu, dafa am barkeel. parce que jël ko ci ne rek ñaan sa aajo def ko ci taxul itam ñaare mu faj aajo. gis ngeen mu ngi nii am ay rawxaan, waaye gis ngeen rawxaan yi itam parce que bu rawxaan yi pour ñu dem ba mën a dégg, mën a gis, mën a nangu, ab barkeel la, ab nangu la, secret la. parce que jël rek bind ay turu rawxaan nii taxul rawxaan yi mën a jëf wala ñu mën a dégg. kon yooyu ay secret la. te gis ngeen comme par exemple ci secret abajada la. am na ñoo xamante ne ci kantanu yàlla da leen wax ne yàlla moo leen di xamal ne loo ñaan ci abajada man dinaa la ko defal incha allah. waaw kon genre yu mel noonu moo tax nit ñi ñaare di liggéey secret yi di ci am ay résultats yu doy waar. kon nag lii ba tey jàggale la aussi, barkeel la, parce que yàlla rek ay barkeel nag. mais kii ci boppam moom secret bi ci boppam amul lu mënoo. waaw kii secret bu barkeel la boo xam ne yàlla def na ci ay kiraama yoo xam ne loo ci ñaan yàlla mën na la ko defal. waaye nag ba tey rek comme li ñuy wax rek dafa am jagle, dafa am secret. kon jaaru dëgg balaa nga koy mën a def il faut que nag yàlla tàggatal la rawxaan yi ñu mën na dégg, mën na nangul. ba nga mën nga sax ci yow ci sa doole ci kantanu yàlla mën nga dem sax ba mën a dégganteeg ñoom, gisante ak ñoom, wala ngay wax ñuy dégg, ñu di lay gis. bu ko defee loo ñaan ci kantanu yàlla tàggat leen ñoom ñu mën a faj aajo boobu. kon loolu mooy bague magique bu wér. man nag nee naa bague magique yàgg naa di koy defal ay nit ñi ñu bëree bëri ci biir Sénégal, waaye yaakaar naa ci Facebook ak YouTube kenn mosul wax ne man defal naa ko bague magique boo xamante ne gisu ci boppam. képp incha allah man koo xam ne defal naa la bague magique incha allah te nga ci gis sa bopp dana dox incha allah. ndax itam mbir mi moom secret la, ab jagle la rek. waa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.